mbok mi ne dafa gënt ki ne dafa gënt gis wayjuram ñu de ko door moy laaj bi mbok mi jëkone indi al walid bi nafsihi idha daraba ibnahu darban shadidan fadhalika khairun wa fathun wa yusrun ala kulli hal sa dom bo bu goor wala bu jigen yow mi wajur so gente dor ko jappal ni wursugo yaatu dina ñew ci dom ji ad darbu wat ta'abu wal mashaqqatu wad dhiqu shadid yataghayyaru farahan wa surur wa taqaddum fi hayati al insan gis nga dafa am façon xat xat yo xamne yi lu meen ni dor nakar jafé jafé da fay sopliku nek yi bu bari ci ki mu dal amma nak al walid alladhi daraba ibnahu wajru dor domam bu jigen imma domam bu gor yiw lay don xewal lay don yokutele ci xala bi amna solo benen bi neena raa annahu tawaddaa wa lam yusalli ma fi dhalika khairun nit so genté nga jappati julli wo ma fi dhalika khair so genté yit nga dug ci jakk wara julli julli wo gënul day tax mbokk mi lo sumu bala soti day yeex lo yaakar ni ngi ko yaakaré du non nga koy amé bu lu gën nañ ci baye xel benen bi mbokk mi ne dafa gënt am jafé jafé ak fréram mo génn ci biti daw génn ci biti taw bi du sotéku al mushkila fiha khairun al mushkila kaseeran tataghayyaru khairan wa tataghayyaru farahan fi wa surur fi hayati al insan amma nuzulul matar wa fil matari khairun kama anna al matar ma'un gis nga gent am jafé jafé ak sa frère bo bokal day bay wala sa rak wala sa mak yewla ndox muy soté ko sa kaw muy taw xewal la alal ji ñew la lu am solo la neena ginnaw lolu dafa melni bu dugg se ci bir kër gi soxnam le gis ci loxam mu yor mu melni da fay tank ndox mu diko dimbali nek fu kawé nit su nek fu kawé yokote la yor ndox ndox khairun alma'u khairun alma'u fathun alma'u yusrun ndox dal xewal budul jeex la nañ ci baye xel ki nak ne dafa gënt am xew dem jënd yap bu bari ñew tekko ñukoy laaj legi mi mu dem di lijeenti mbir legi mi allahmu qulna dhalika miraran allahmu fil hulmi maradun khatir sawa'an an yati qariban am ba'idan kilahuma ala haddi sawa'i yap gudi wéré di la mo xam bu gaaw la mo xam bu yeex la soko lekke baxul sude bu ñor baxul sude bu ñorol it baxul nañ ci baye xel amma al khadrawat lu melni ay legum sude yu ñor baxna su ñorul nak gënul ma fi zalika khairun benen bi ci top mbokk mi na rafa gënt ben jaan bu len don dak mu melni janji dafa genn rek ben mus songo ko janji daw mus dug ci neeg bi genn gisatu ñu mus bi lo la daf me ndako ray ci deggen janji bu mu genné mo am kenn ci ñom ko jël dalam door ko mu dag ci degg bi jaan bu songé nit wala mu song mala mbiri sheytaane la soko dore mu dag ci deg bi mbir shaytan la ma fi zalika khairun dulugan waye dañ leen di fatali rek mbok yi waxal nañ leen iza ishtaddatil umuru wa tarakamatil mashakil ala ru'usina fa kana alayna an nukhrij hadhihi sadaqa su fekente ne jafé jafé dafa bari tar tar yi bari nañ len bayyi xel ci mbokk mi ak dugub ñu diko génné sarax yiwu bari la ñaari kilo mbokk goor ñaari kilo dugub jigen mo and ak fatiha ak juroom ñaari iza ja nasrullah ki nak neen dafa genti di naw ci jawu ji
الإنسان إذا رأى نفسه يطير في الجو بدون أجنحة فذلك عمر طويل في حياته. نيت سجنتي دناوي جوجي غدفان لا أمنا صلاة خصوصا نك روار لنا غي ناو تيرو أي لا في ناوي يو بلنا أما نك السقوط في حفر غدانو تي باخ أمرين مختلفين ñaari mbir la xane ben bokku ci ak moro mom bokku ñu jëm kay ñetti gënt ba ñent man nañu tasset ci ben guddi te bokku ñu fuñu jëm nañ ci baye xel wali kulli hulmin gënt gu nek ak liko wax taxajuk ak fa mu jëm ak lan lay dox waye dal daana ci fax naqar la man na indi naqara man na indi wéré di yaram man na indi jafé jafé donte dañ la génné ci bir pax mi sax baxul benen bi ci teggu ki na dafa gënte ay mbot yu bari domam bu jigen mo nek bitim rew gënte ay mbot yu bari ci bir kërëm mbot nak mom ci bir neek baxul ñaari mbir rek lay tektale bi ci jekk da ngay dégg nakar mo wala nga wala ñu wax la ko wala nga gis ko wala nga dund ko moy bu jekk bi ñaaral bi man nga am torof torof ci li ngay wut jafé jafé ci li ngay yaakar wala lo yaakar do ci jot wala ngay jëflante ay nit ñoo xamni nang ko bëgge du non lay démé mboot yi bari dal xat xat la nañ ci baye xel waye su mëne mu def sarax bi amna solo lol ala kulli hal waye mboot yi bari dal ci biir nek من الصعوبات العديدة في حياة الإنسان بوكنا تي خط خطي ننجي باي خل كينك نين دفا جنت واجرم بوغور مو جنادنا مدام ديكو زيارة جي بامل بي مو نيو واجرم داد جوك جي بير بامل بي جن اكولار كو تك تفكو جي بوبو nani ñastut mu gis ñuy ñew di sul ci benen neew nena mu ne ko bayima ma duggaat ci biir pax mi bala ñey ñew mu jëm duggu mu ñu soti mu ne ko dang ci soti ndox ndax ma am pexé bu ma mëna duggé ci biir pax mi nena bi mu soté ndax mi ci la am pexé bu mu mëna delluwaté ci biir mbax pax mi waaye nee na avant muy dem wax na ko ne ko jëlal këyitu ciment nga taf ko sa bopp mu jaaxal ko lool gis nga gént bu ci nekk ak fa mu jëm ak li ko tax a jóg alwalid alladhi rahala ila jiwaari rabbihi wa qaama ba'da almawti fa dhalika khabarun gis nga soo sa waajuru góor soo géntee nga ziyaare ji ko ci bàmmeelam di ko ñaanal mu jóg génn génn gi mu génn da ngay dégg xabaar buy ñëw imaamu neex imaamu naqari mooy tekki génn génn gi mu génn ci pax mi accolade bu mu la accolade mooy xabaar bi day bu ñëwee bu neexee dina la jege di nga ci am wàll su naqaree di nga ci am wàll mooy daf bu mu lay tafee ci boppam nañ ci bay ci boppam nañ ci bàyyi xel bu ko nee nag jëlal këyitu ciment teg ko ci sa kaw bopp loolu lu muy tegtale mooy li mu bàyyi ginnaaw na ko yenu li waajuram bàyyi ginnaaw ci alal na ko toppatoo def ko alalu boppam sàmm ko sàmm alalu papaam njaboot gi la mu fa bàyyi ak na mu ko bàyyee yépp na ko yenu def ko responsabilité am sàmm ko sàmm ga gën ñu bàyyi ci xel kon mbokk mi mi ngi noonu nañ ci bàyyi xel muy lu am solo xam naa ne dañuy jéggalu lool bu ñu sañoon xat waxtu yi moo ñu dab waaye walaw laa zalika budul woon lool daañu ànd ak yéen ba ci kanam nañ ci bàyyi xel ak ki nga xam ne kii wax na ne xaj da ko mat xaj bu la mat mbiri cheytaane la nañ ci bàyyi xel du la gën li ci des nag nee na gént ne di togg ñam boo xam ne bi laaxa ngi ci laax moom ñam bu ñuy togg bu ñoree rek jàppal ni war nga ko génne sarax ala kulli xaal kon ñu bàyyi ko xel di jéggalu lool nag mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi
ndax émission bi xejna xat xat yi jamono mo ñu teunk rek waye inshallah lepp luñ fi mankelé ñaan ñu yalla aljuma bu jot bu ñëwé liñu mankelé dañu ko motali and ci ak yeen inshallah ñi di leen baye xel sa su ne di leen ñaanal yalla jamm ak sutura ñi ngi ziaré mbokk yi nga xamné dañ ñi baye xel sa su ne ci waxtu bi di and ak ñun ñuy and ak ñom ala kulli hal ñi ngi ziaré adja jël ya sal amina tawat adja soxna ba adja matiba malik ba ndiku fal adama ndjay ñu ñep ñu leen di ziaré di ziaré mansour sar mam li son di ziaré mohammed may medina may mujibu lay modi ndjay docteur buy ci soxnam amine touré bintu ñang bashir ba ci mauritanie ak soxnam tiana jagn di ziaré abdourahman di ziaré betay lamine diop di ziaré seigne massamba rose ci france ñu koy ziaré soxna mam arambake ñu koy ziaré bu baax diko nemeku di ziaré cheikh bara fadilu ci dindi ñu koy ziaré bu baax diko ñaanal ak soxnam fatou adja fatou silla ak domam awa mbake ñu koy ziaré bu baax ñom ñep di len nemeku di ziaré abdul aziz dial Elizabeth Sanya, Monsieur Sanya Abdoulaye Ndiaye dan and ak ñun ñu koy némé ko bu baax diko ziaré ndey ba ca Dakar Cheikh Nassoumaré Al Hadji Malik Kayré North Carolina aux États-Unis ñu koy ziaré bu baax aja Nancy ñam ñu faté wu ñen Babacar Emirate faté wu ko Aji Sané ci Detroit aux États-Unis ñu koy ziaré Aji Sané ñu koy ziaré ci Detroit aux États-Unis momit ku bëgg émission bi diko bayyi xel Mohamed Mustapha Yali ak soxnam Nafisatou Rakhiyatou Diof Diop Yof Ndengagne Daouda Dia Pap Galo Badiane aja soxna Mati Diaw ci Cité des Magistrats Madiane Gueye Salima Sem 5e Nouakchott ñu koy ziaré bu baax Khadim Gueye Norvège ñu koy ziaré Soumaré sunu xarit ci Turquie muy ambassadeur Turquie ak soxna madame Soumaré ñu koy ziaré bu baax di len nemeku di len ñaanal yalla jam di ñaan Sénégal yalla fi yalla def jam di ziaré mbokk yi nga xamné sa su ne dañuy and ak ñun ci waxtu wi di ñi téwlu di ñu bayyi xel ñam ñep ñu ngi len di ñaanal yalla jam ak sutura di ñaan Sénégal yalla fi yalla def jam.